سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. amani hala mahin mal absa wa safar. maa ngi nuyu ñëpp di ziare di jiital ci nuyoo bi kilifa jotaay bi di sama baay Assane bi Alaaji Assane bu di ci teg Baye Mbaye bi mooy fàttali ne Baye Mbaye bi ñëpp sax ay doomam lañ doomu Mor Faty waaye moom mooy xalifa bi fi toog moo tax ñu ñëw defee émission bi ci kër gi waaye di nuyu sama nijaay Mbaye lu tax ma bëggoon ñu ñëw dama xam ne lu bëri ci mbokk yi te ni ñu def dafa am solo ndax xam say mbokk dara gën ko am solo mbokk suñu borom moo ko bind bëgg ku koy jokk dama wax ne sax fu ko dagg ma dagg kon xam sa bëgg say mbokk baax na waaye bëgg nga dafa war a aju taxawu ci xam ko waaw bu ngeen xamante dana bëri lu mën a rataxal ci diggante bi maa ngi fàttaliku mën naa mat ñaari at biñ créé daayira bi amoon nañ fi benn groupe WhatsApp bu ñu ubbi woon nga xam ne am nañ juróomi semaine wala juróom benn semaine yoo xam ne dañ ko doon def semaine bu nekk ak maamam bu semaine ba jotee ñu waxtaan ci benn maam ba mu jeex waaw bi ñu ko defee nag ñu bëri xamante nañ ndax am na ñu nekkoon mbayee nu ndoorom googu xamuñu woon liñ bokk ak waa Mboubeen am na ñu nekkoon mbayee nu ndoorom xamuñu liñ bokk ak waa Ngéyenu Bustaan waaye bañ defee émission bu pare ci lañ xamee ne ndekete ñoom ñëpp benn moom la ñu am muy Faty Obey ak Abdou Marème ñi ñu nekk ay góor ñi nekk ay jigéen bañ ko xamee nag am na lu bëri lu mu indi ci rataxal diggante sët yooyu am na ci lu bëri ñoo xam ne ci lañ xamee daayira ba bokkaat ci waaw donc loolu am na solo loolu nag bañ ko defee ci WhatsApp bi gannaaw gi lu information yu bëri dafa réer ci lañ amee idée nag léegi buñ ko defee ci YouTube bi dana doon document boo xam ne mag ñi fi nekk léegi danañ ko mën di xool waaye xale yi ñëw ëllëg it danañ ko mën a xool di xam mbokk yi xam mbokk kooku nag dafa am solo mooy tax boo amee ay maam yu baax xam ne seen lépp alxuraan ak diine loon ak ngor ak jaamu yàlla ak liggéey leneen loo def rek yow muy sët bi defoo la war bu ko defee ñoom bu ñu xamee loolu nag danañ góorgóorlu ci def lu baax ak topp lu baax ñëw nañ fekk fi ay maam yu baax fekk fi ay waajur yu baax yoo xam ne seen lépp diine ak alxuraan la ak taalibi ñun ñii alhamdulilah yàlla dimbali nañu ba ñu nga ca tànk yooyu waaye dañoo bëgg nag sunu doom yi di ñëw ñoom it jaar sa yooyu tànk ba nga xam ne abadan buñ nekk askanu Mboubeen ñëpp nit ñu baax lañ ndax loolu ku nekk war nga cee bay sa waar loolu moo tax ñu def émission bi nga xam ne tey ñu ngi fii ci ngir ngi new surtout Maam Mor Faty bu subaa ñu dem ci sama moom Massamba sama Ibra dem ci jigéen ñi waaye dem ci yeneen mbokk yi sama maam Mor Xubbe si sa mbay mi nga xam ne moom ñoo bokki ndey sax danañ bokk yi donc moom xam naa bis bu ñu ko def daal waxtu lañ ko defee mu woo ko bu ko defee loolu yi moom moo tax moom mi ma woo ko fi ndax xam naa ne xam na ci lu bëree bëri waaw léegi nag question yi moom ni ñu koy posé Maam Mor Faty moom ñëpp xam nañ ne doomu Faty Obey la Abdou Marème Mbow ak Faty Obey émission bi sëñ Balla émission bi ci concept émission bi waaw concept émission bi moom li ma ciy wax rek mooy loolu mooy sëñ Bassirou daan na wax ne xam-xam mi ngi tàmbalee ci xam sa bopp waaye mënoo xam sa bopp nag boo xamul say mbokk boo xamee sa mbokk nag ba xam sa bopp da nga xam fi ngay teg sa tànk foofu du teg bu fekkee na nga am mbokk yu baax ay maam yu baax li la war rek mooy nga topp ci tànk yi waaw donc xam say mbokk gëm sa bopp ndax boo xamee sa bopp da nga xam ne am na loo war a jomb loo war a def ak loo war a def da ngay gëm sa bopp ba doo dugg ci yenn loolu mooy concept émission waaw léegi nag bii mooy biñ fi njëkk a def incha allah danañ ko kii ci mbokk yëpp du yem sax ci Mboubeen gi waaye Mboubeen ak Ngéyeen ak Mbayeen ñëpp benn lañ waaw ku nekk dañ ne toog te sa penc def fa lu mel noonu def ko vidéo dugal ko ci YouTube bi ba nga xam ne ku ko soxla boo demee mën koo gis kon mën nañoo sóobu léegi ci léegi nag damay rappelé waat rek ñi fi nekk Baye Mbaye Mboum mi Alaaji Babacar Mboum
gën koo xam ci Baye Mbaye mooy xalifa ak sama moom Mor Fati nekk yàlla fi yàgg lool te mu ànd ak wér am na yeneen waa këram yu fi nekk ay doomam jigéen Badiane Aba Paate mi ne ak sama Badiane Soda moom mi sama Badiane Soda sax wax na fi lu am solo léegi ndax nett nag keroog ba sama maam Mor Fati di dem la ca xew yëpp wax na xam naa bu ñàkk beneen moo dem ñu tàllal ko micro mu wax ko wax na ci lam solo ci moom laa déggee ne juróomi fanu Tabaski sax ca ngoon ca tàkkusaan bisub àllarba ca la sama maam dem ba loolu taarix la bu ñu war a takk ndax jàpp naa ne loolu moom buñ ko xamee saa suñ defatee Tabaski ba ca juróomi fan ga bu doon ñaar nit wala ñett sax wala xale yi fi ne war nañoo toog fii ci ëtt bi ni ñu ko defee wàcce fi kaane waaw def ko loo xam ne day doon lu symbolique waaye loo xam ne day doon lu sax bu ko defee buñ ko fi wàcce la kaane bi yéen wàlla ci maam yëpp buñ demee ci yeneen maam yi ba xam loolu ci ñoom it bu ko defee loolu ñu mën ko caar moom kon mooy Baye Mbaye bu ñu demee ba kuréel gi jàppandiwul itam bu fi gone yi nekkee dajaloo def kuréelu xaside it ñu jàng ko te symboliser ko loolu rek alxuraan xaside alhamdulilah moom kon moom mooy xalifa sama Mor Fati moom fii kër gi la dëkkoon xam naa bu ci waxtaan wi danañ seet fa mu jógee ba ñëw ba fii mooy itinéraire bi waaye ñu xam ne fii moo doon ëttam bàyyi woon fi sama bàyyi njagam bu moom xam naa ko bu baax moom ñemoon jaamu yàlla ci bëgg alxuraan moom xam naa ko ndax xam naa sama digganteem ak sama bàyyi sama passé mii nag moom daa am ñaari tànk ci kër gi ndax fii la jàngee alxuraan moom maam Mor Fati moo ko jàngal yaakaar naa ne sax lim ci xam sama Baye Mbaye mi may xam waaye moom mooy taawu mooy xalifa bu Massamba rakki Mor Fati moom it mooy xalifa ci suuf yàlla na fi yàgg loolu ci sama nijaay Abdou Koumba moom maam Sidi Mbaye mooy bàyyam maam Sidi Mbaye Mor Khoudia Cissé Mbaye moo ko jur Mor Khoudia Cissé Mbaye danañ ci wax tuuti waaye ba maam Thierno di sanc Daaru Mos 1912 ñoom ñaar ko sanc loolu danañ ci egsi ak ñeneen ñi fi nekk ñëpp ñi sekk ñi di moom it di sët ci maam Mor Fati sama goro di sama xarit di sama bu bëri daal di sama jaar waaw ak ñeneen ñi fi toog ñëpp mais te ñeneen ñëpp rek ak sama ndey yi yaay Seylaam Badiane Demba ak ñu ñaaw gële ca gannaaw Seydou Gueye ñoom ñëpp rek ñu sant bu baax nag ci xamoon woon sax danañ ko defee nii ndax ñëpp ñëw nañ lii mooy bëgg mbokk nag bu ñu wootee ci mbokk yi rek ñoom ñëpp ñu ñëw ca ndax man dama ko jàppoon rek ñu cérémonie boo xam ne jàng alxuraan waxtaan daal di jóg na waaye ñoom ñëpp fekk si nañ ko léegi nag question bi ñu njëkk a laaj mooy Maam Mor Fati xam nañ ne doomi Abdou Marème ak Fatou Ba xam naa jombul kokki lay feeñee kokki lay feeñee moom Maam Mor Fati ba mu feeñee kokki fu mu jànge kon daal diggante feeñu sëñ Maam Mor Fati ak njàngam ak yaram ak tarbiyaam moom la ñuy def tour de table lu ci waaye xam rek wax ko kon dañuy tàmbalee ci kan xanaa moom mii di Baye Mbaye sax li ma bëggoon mu njëkk a wax mooy ma présenté wu moom présentation bu gën a gudd Babacar mu la tudd kuñ ko tudde ndax fii ci penc mi la gane àdduna ak kuñ ko tudde ak lu mu xam ci bàyyam tuuti rek balaa ñuy dugg ci question yi kon bismillah waaw kon Baye Mbaye asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh sa kal yéen mbokki julli yi mbokki jaamukat yi yàlla yi bokk liggéey moom leen di nuyu di leen siyaar di leen di leen doole jégalu nag ci jóg bi parce que am na lool solo li ma jot a xam ci sama baay man Assane nii sax boo ma ne moom koo gën a xam parce que moom ak seede saako seede saako parce que moom moo ko yar man boo ma ne sama baay yaru ma jaga moo ma yar sama bàyyi kii ana ki fi nekkoon bàyyi kii Baye Ndiaga moo ne nii photo bi moo jaga nekk mu ci photo dama xam rek parce que moom moo koo xam
kon sama baay man mën naa ne Assane moom moo ko gën a féete parce que Assane moom yelwaan na fu ne man nag yelwaan man yelwaan Assane su ma nee mbubbam yi ci li ma nekk li moom Assane fir ko ca ñag ba dikk si yelwaan naat fi mu solo woon mbubb mu taxawaat fi di yelwaan ñu ne ko yow mii kat defoon xamee nañ nii moom Assane ñoo bàyyi nag ba mu dem ma di ko kon xam nga ne kooku ki ko yàlla kooku xam na ko man nag jaarewuma foofu man sama yaay dafa daa boot sama mag ne ko mbay mii de yàlla na nga jëkk a dee mbay parce que xam naa ne boo mbay jëkkee dee bay sa tool moom Alaaji Taala moom Alaaji Taala waaw Alaaji Taala moo wax loolu sama yaay sama yaay mu ne ko yàlla na nga jëkk a dee mbay mi parce que bu la mbay jëkkee dee bu soobee yàlla da nga jot. la bëggoon waaw dama daa boot. Mbalu Mbay waaw mooy ndey mbalu mi. ana ndey mbalu yi sax ndey mbalu bari na fi lool. moo nañ tuddee ndey mbalu. waaw dama bëgg ñu wax ko bañ xam ko rek. ba boog kooku man moo ma yar sama yaay. maa ngi koy sant bu baax te di ñaanal nag mu jógee foofu ma dikk nag ci Alaaji Taala Seck. waaw. xam naa ku ko xamut am na ñu bari boog ñu ko dégg moom fu mu nekk rek dafay mbiri sëñ bi. moo koy féetewoo ci laaj xaalis. wallaay ndeysaan. nee na ma mbay ma ne ko mu ne bu ma yoree di laaj xaalis di laaj keesu daayira fekk ma yor xaalis ñu di ma laaj weccet mais du ma laal sama poche bi bu ma amul weccet ci àll bi bu ma ko amee ci sama poche du ma ko ci weccet dafa koy wuti waaye sama poche bi li nga xam ne maa ko moom du ma ko laal billaahi ma nga ca ngi moom ma wax loolu de kooku moo ma yar moo la yar. waaw kon daal yow diggante Baye Ndiaga Mbuub ak Baye El Hadj Tall. Baye Ndiaga moom lu ma xam ci alxuraan ji moo ma ko xamal. moo la jàngal alxuraan. waaw Baye Tall lu ma xam ci commerce bi moo nga ko yar. mooy sa ñaari si. waaw. bu ñu masaa jaay. ci restaurant bi. maanaam maa ngi wax saa ci hôtel passion bi. waaw. man ci bàyyi lay fanaan mu ànd ak ay njaay dem fanaani kër maa njaay guddi ba bët set dikk fekk ko ci kër gi bu ma dikkee ci kër gi nii lay def sama poche ñu tëj ñu ko li ci des li ci nekk rek moo ci daal di del si waat kon kooku it maa ngi koy sant bu baax te di leen di ko gërëm bu baax te di gërëm njaboot gi gépp yàlla lii ñu def yàlla na ko yàlla gën a yokk na waaw ci daraje Moustapha sallallahu alayhi wa sallam barke borom yow mi yët nekk Alaaji Balla sa posté bii nga def man de sama xel daju ko kon loolu sant nañ la ci baax a baax a baax boo baax du Salick Assane ñu moom man dama ko wax rek dama koy bàyyi yàlla waaw parce que day dikk rek sama kër toujours te man du ma dikk rek bu mel noonu ne Cheikh Touré waaw non c'est vrai yow sëñ Xuddoos maa ngi tudd sax doom ja sëñ Abdou Koumba yow li ma wax xam nga ko lu meloon ne Cheikh Touré du def noonu ñëw naa sa kër tey suba boo ñëw sama kër du ma ñëw sa kër mën na ko def n'est-ce pas te mag la te waaye man na maa jur sama mag sax moo ko mag Ndiaga kee ko mag waaw mooy xam naa nag am na sax ñu ko xamul waaye man xam naa ko Assane mi moom ak Ndiaga xam nga Assane xam Ndiaga xam naa Assane mi moom ak Ndiaga
waxaale wuñ te mënoon naa nag ko célébrer ñëw naa sa kër kat ñaari yoon une fois 2 fois tey nag boo ñëwoon kër du ma ñëw sa kër te ku ko dégg ne kii kat li ma wax dëgg demal kër sax mais seetal affaire bi kon war naa ko sant bu baax a baax a baax waaw léegi loolu ma dugal ci benn matière tuuti rek ñëw naa sa kër du ma ñëw sa kër dafa mënut nekk ndaxte sa kër laa jëkk moom si sama kër ñaari kër yëpp maa ko moom kon du ma fa ñàkk a dem du ma fa ñàkk a kii bëgg njaboot ga yëpp war naa miin njaboot gi soxna yeeg doom yeeg sit yëpp ñu xam ma loolu laa ci jublu waaye soo fa nekkee danaa fa ñëw soo fa nekkul dinaa fa ñëw ndaxte sama kër la. question bi. waaw mën ngaa dem waaw continué léegi mbokk yi ñu di leen nuyu bu baax a baax a baax di leen sant di tàmbalee ngërëm ne ci docteur Balla Mbuub mii nga xam ne moo xalaat bu rafet bii. nga xam ne dafa suñu war a bu mu génnee kenn ku nekk gis ci sa bopp xam ne lii lu mu war a ñàkk la kii ko génne nag moom dañ koy sant ndaxte soo gisee ñu sant Cheikh Ibra Fall kat dañ si moo wane sëñ Touba ba ñëpp gis ko ni mu feeñ waaye lii nii mu ko génne yàlla na mel na loola amiin waaw ñu dem ci li nga xam ne lii moo ñu yëkkati sëñ Mor Fati dafa doon nitug yàlla baax a baax a baax te ko alxuraan rek man mii moo ma jàngal te it jëkkewu ma fi am na fu ma jëkkee jànge alxuraan am fa ay at di faas gi ne tawate ma fa jëlee faas bëri ma fa dikkee jóge fa taw bi indi ma Cheikh Mbaye moom mooy indi ci fas la ma togg faas ba kaw la waaw mu feebar ñu dikk faj ma bu bare sama bàyyi seet sama àll lu ma woon rek keef rek laa ci xam lu ma woon ne ma lii lan rek ma ne ko keef mooy yow kon jàngoo fa nga ne. mu ne ma cën yow dootoo dellu ci la ma jële indi ma fii booba guy gii as nguy ngu yàlla bu ndaw léegi moo ko ëpp mu nekk fi ñu feggoo woon fii nag ak soxna yu baax waaw ki nga xam ne kii fekk mu fi te nekku fi woon moo jur Abdou Mboub taaw Baye Mor Fati Abdou Mboub Fati awa Ndumbe Njaay awa Ndumbe Njaay moo ko lañ tuddee awa Ndumbe bébé nag foote waaw léegi kooko lay jëkkëri ak kooko Abdou Mboub la fi am ñu jóge fa mu feggoog soxna Batoor Mbuub soxna Batoor Mbuub moom mu am fa comme kuy wax awa Ndumbe Mbuub ak Aji Njaaye Mbuub ak Sooda Mbuub ak Taala Mbuub kon koo xam ci décole ak Màggat Mbuub ak Màggat Mbuub ku ci mag ci ñoom ci jigéen ñi. Màggat Mbuub moo ci mag awa Ndumbe topp ci Njaaye topp ci Sooda topp ci Taala topp ci noonu lañ am ak ba soxna Batoor Mbuub mu fekkoog ku ñuy wax soxna Mbolu Mbay kooku mu am fa Njaga Mbuub ak aji aw Paati Mbuub ak Alaaji Mbay Mbuub mii foofa nag dinaa fi boros tuuti ndaxte Ndey Mbolu ñun biñ fi nekkee day dégg day daara yi bari yërmaane suñu mësee mooy waajur suñu mësaa def yi fi taalibe dem bañ a taxani waaye ilaa bañ a yetti suñu mësaa yetti bi dañuy bañ a yetti suñu déggee yetti yettoon daaw jéeg yéen yettoon démb ak bërki démb xànc mi ngi koy takkee nga xam ne day tooy su yàggee day wow su dikkee day lamb xànc bi su woowee mu xam ne taxaw nañu su dee xànc bi des mu xam ne dëgg léeg-léeg dañ fee kër Baye mu fee kër yoom yaa Faati Mbuub mbedd doxoon na fi foofu lañ daan yéeg sàq ma nekk fee suñu yéegee cëppeelu
daal di fekk say yéen takkoon démb ñu wut boobu yu bees takk ko ci daal di yéegaateel su dikkee ñu wane su ñëwee du ñu taxali da ngeen taxaliwaat da ngeen suñu feeñee ndey ba looy takku na ànd ak ñun. dem ànd ak yéen ci ànd ak ñun ci àll guddi 21h 22h topp ñag yi te ñag yi tey ñag yi ñu wàcc di ñëw ba kenn ku nekk am saw say mu jiit leen ñun indi mu ne ah ba yaara mi taxal nañ ba dikk tin ma nag ci dóor yi tin ma nag ci dóor yi taxal nañu ba dikk ñu taxal di indi teg ko kooku ñun mënuñu koo fay ndey batóor it dëkk fii mam batóor ne duñ ma ko mënal ñuy togg di ñu jox booba jamono métti nañ suñu toggee laaxu soo kat doo ko gis buy doo ko gis daqaar it doo ko gis xam nga lu ñuy safee laax bi daqaar gi xolu daqaar yi dañuy rocc jàmb ko ba mu saf ñu daal ci suufam ci wóol ji buy bi lañ koy defee noonu jàmb wóol ji safaat ko loolu yàgg maanaam bi nga xam ne bii jóge na dem àjjana nag ah ñu daal di daal di koy préparé ñëpp fii lañ koy rob waa ngin gi waa ngin gi ndaxte bi moo doon bilaalu jàkk jële moom sëñ Mor Fati ñun mooy sëñ Mor Fati ñu ne fii ku ko tee ñu rob ko fi ah dañ ko diggaale ak ñoom gaañu pare ak séeguñ ko ak dugub nekk fi ñu di ko waajal ñu ne ñu ngi koy indi léegi nag ñun dañ koy jël ah sama bàyyi daal di nekk Baye Massamba ñi sàkkal la woon ba mu dikkee fekk ñu ne tiim fees del gas nañ seen bàmmeel ba pare ba koo denc fii ba bëj koo denc ñu fekk Abdou ñëpp du daal di song Abdou taw bi waaw ne ko yaa ñàkk fu la yaa ñàkk fay sa bàyyi kenn dañ la ci ëpp dogal daal di ci sàkk bi la dem rek ne faaxet benn tóor daal di faste bu bi rek aj ne leen fépp lañ dugal ci oto bi ku dox sama diggal moom rek doonum ñëw ñu ne ah bàyyi leen ko kat bàyyi leen ko ndaxte moom fu mu dem rek ñoo leen doon nit mbokk ma da ca am doole waaye fu mu dem moom la ñu yóbbaale fu mu dem moo leen dërëm ñu def moo fu ñu dem moo leen dërëm moom Maam Mor Fati ñu daal di koy yënu nii noonu la ko yóbboo Touba ma nga guy texe fa la nekk loolu yi de bala ngay dem danaa ci yokk loo xam ne sam bajjen soo demee moom ko waaw nee na ba ña demoon Touba demee waaw ci sëñ Bisuur lañ ko woon waaw nañ jaar waaw Baye Abdou Mbuub ne ko sama bàyyi laa Maam Mor Fati mu ne ko xam naa ko ñoo bokkoon daara loolu dama ko ci dolli ndax fee laa ko jëlee xam naa ko ñoo bokkoon daara sëñ Bisuur ko wax noonu la def bismillah Baye Assane foofu itam waa ngee ngi new li tax ñu doon xëccu ci góor gi ñu denc ko fi ñoom it xel gu ñu amoon ci moom rek ak diine ju mu rafetle woon ak alxuraan moo tax ñoom it bëgguñu ko woon a bàyyi mu dem feneen waaw kay loolu tax ñu def ko fi rek ne fii lañ ko fiy def di ko siyaar macha allah ñu daal nekk fii di jàng tabarkal waaw waaw bàjjen ko jëmaane waaw kay ko jëmaane ñu bokk ak Maam Baye Sall waaw Baye Sall yoroon na ko moo ko mujj yor moo ko mujjee yor da ko mujjee ba yor ni mu gaañ yor na ko ba ni mu gaañ Baye Assane bu ko defee waaw bu jeexalee ñu jox suma nijaay maane moo jur Baye Sall ko jëmaane Baye Ala Diab mooy doon ci ay kàddu waaw xaaral boobu sama ko jeexal léegi benn kii question bu njëkk bi rek après dinañ ñëwaat parce que danañ bëgg a xam moom jëmm ji mu meloon nag caractère rek léegi wax nga ne daana dóore waaye Samba dàq dóore ñëpp mu xam léegi ñu dox tontu Abdou ko mu barkeel ci moom salaatu allazi fi kulli